jërëjëf mbokku internet yi jërëjëf mbokku téléspectateur Bass Thiam bu Louga tey dama ñëw fii doxantu ak Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh nee naa la tey fii la ñëw ci Touba Mbacké ànd ak ki nga xam ni moom moo di Bass Thiam bu Louga Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh nee naa la ki nga xam ni moo di borom résultat yi borom actualité yi nee naa la ki nga xam ni miin ngeen ko ci seetum dërëm waaye miin ngeen ko tamit ci actualité yu ci mel ni lépp loo xam ni jëm na ci wàllu faj aajo Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh disponible na fii nii nga xam ne moom moo di Tawfekh Bousso nee naa la bépp koo xam ne jóge nga dëkk bu man di doon nga ñëw ba Touba yaa xam nga wàcc garage Daaru ba première corniche su Guédé yaa ngi jël tata numéro 3 ñëw fi nga xam ni moom moo di ci table Tawfekh Bousso foo laajte Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh ñu wan la ko moom nag laa fekk si tey fii ci Touba gis ngeen ko tungale du teew ñun taal damay dugg gis ngeen ko ñëwoon naa fi rek at mu ñot première année bi fi ñëwee gis ngeen façade bi réussir na ñëwaat nañu tamit beneen étape gis ngeen ko na mu def waaye tey dafa mel ne résultat yi Serigne Saliou Diouf di wax Mara Tawfekh borom résultat yi jëfal la seetal la jox la say sarax tegtal la ba nga feeñal door a joxe say li nga xam ne mooy sa participation Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh gars yi nañu egg ci biir ma xool Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh. jërëjëf mbokk yi comme ni leen ko waxee woon ñu ngi woon fii di Touba Mbacké Touba Tawfekh nee naa nag quartier kër Serigne Saliou bii nga xam ne Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh moom mi nga xam ni moom laa leen joxoon rendez-vous waxoon ni leen gis ngeen ko tungaleen teew ñu ne taal gannaaw bi nga xamee ni ñëw nañu ba Tawfekh taxaw ci buntu kër gi présenté leen li nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh Mara bi nga xam nag nee naa nag léegi la laa ko tudd l'homme d'actualité moom nag léegi ci actualité lay dox nee na léegi maanaam loolu lépp dañ ko dégg sax ci biir su ko defee Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh na fi yow waaw mi xamee ñaajo ndik rek ñu ngi sant waaw ndeysaan ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp te ñaanal Sëñ Muntaxa yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp loo xamanteel naal na ko ci liggéeyal ko Seexul Xadim yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee di nuyu sama sëriñ di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi lool Cheikh Mamadou Diouf mu Cheikh Seydina Ñing yàlla na ko suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp lu mu naal rek yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee di nuyu sama mag bi nga xamante ne moom lay xoolee sama papa mi nga xamante ne moom laa ko yal na ko yàlla xare àjjana muy Sidna Aliou mi nga xamante ne moom lay xoolee sama papa ginnaaw yàlla di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm ak tawféex ak li mu ñaal ci njabootam yal na ko suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee Sidna Aliou yal na fi yàggatu lool te ànd ak wér parce que Seexul Xadim maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la sant bu baax a baax di sant sénégalais yi nag di sant sama mbokku Mara yi ci giitangaas yi léegi bi may dugg ci guddi gi damaa def commentaire def vidéo Serigne Saliou fii dama ko luyee wala fii déedéet lu yow ma ko de sama kër la de ba ma daan du ko dee nii moo ne fii de sama kër la de ay coppan fi mu toll nii Serigne Saliou Diouf dañ koy dooree fi mu toll nii actualité bi muy dëgg Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh Mara bi nga xam ne maanaam ca seetum dërëm ma Mara ba nga xam ne maanaam tam ca definu gaaw a wàllu muudi dama daañ ci ñëw ci kanam tuuti loolu moom daañ ci ñëw waaye Serigne Saliou Diouf maanaam ci wàllum seetal nit ay saraxam lan la al akim ci wàllu seet ñun defe naa ne sénégalais yëpp xàmmee nañ ñu seetum dërëm dañ koo bañ ba duñ lekk xaalisu seet dërëm la ñuy seete ci kaw baw ñëwee su fekkee ñëwoo nag soo ñu mënee dugalal 3000 ñu génn la saraxu seet ku xamul saraxu seet mooy dugg ci rawaanu nit ki xam nga sooy seetal nit ki di nga dugg ci ay rawaanam rawaan nag soo ca duggee day génnee sarax lan mooy rawaan mooy dugg ci doomu aadama ci turam ndax doomu aadama mu ne gis nga am na ay rawaan yoo xamante ne mooy dox ci yow soo demee seetlu ñu ne la say rawaan laaj na saraxu soow wala laaj na sondeel wala laaj na doomu guro yu weex wala laaj na ginaar gu xonq comme ni ko Serigne sama mbokku Mara yi li ñu faral di laaj ginaar gu xonq waaye nag dutee kenn ku ne da nga am rawaan yoo xamante ne moom lay mooy say sarax suñ lay xoolal génne la say sarax suñ la génne lay say sarax seetal la suñ gisee say rawaan su fekkee dañuy jublu ci loolu ñu jublu ci loolu liggéeyal la suñ la liggéeyalee suñ gisee la nga xamante ni moom lañ la war a liggéeyal ba sa liggéey pare ñu jébbala say liggéey soo gisee résultat fee soo gisul résultat nga xam ne sëñ bi moom du jot weexal ndax gisul résultat rek. lan mooy résultat ci seet bi lan mooy résultat. résultat nit laaj ko mu jox la avance ba pare fi mu toll nii résultat yi lan la. maanaam soo seetalee nit ki. ba ay rawaanam génne. da nga koy xamal ne ko say rawaan nangam ak nangam la. yaa ngi dégg fekk seetal nga ko ba pare. léegi nag liggéey ba nga xamante ne moom ngeen war a jublu ca la nga xamante ne moom ngay sàkku ca sëriñ ba. na la génneel sarax ya jëm ca loola rek.
su la ko génnelee ba pare jébbal ko ay bagaasam su demee ba gis résultat na la fay mu door a fay mu door a fay ayca léegi sëñ Saliou Diouf Mara Tawfekh na ma leen ko waxee woon maak moom dara du yomb tey sëñ Saliou Diouf maanaam réew mi nag day yëngatu fi mu toll nii moom actualité yi dëgg-dëgg yàpp Modou Modou yi nu mu demee noonu Modou yi comme soo déggee tukki rek koo xam demagul wax ko dem ba pare de mënu ko dem ba pare de ku demagul sama saar nga xam demagul yor seen i këyit maanaam alakim maanaam su fekkee koo xamante ne daa bëgg a dem wala koo xamante ne demagut ñaar yooyu yëpp dama ciy liggéey man ci mbiru kayit du question sax ki war a tukkee ki ñàkk a tukkee ndax am na ñoo xamante ne dañuy lijjanti mbiru kayit te leen wit te demuñu Europe demuñu fen te day mbiru kayit du Europe doo ngay tax même sax boo bëggoon retiré dara problème bu kayit sax te la kayit ci mbiru kayit nga koy lijjanti mu tëla dëgganteel ak man jox ma sa tur ma xool la say sarax ya jëm ca la nga xamante ni moo jëm ca mbiru kayit yi nga génnee ko alaki ma liggéey la ba nga téye say kayit nii ci say loxo nga door maa fay déggoo wax ji loolu kay lu ko gën a yomb amul loolu de moom mooy tugal te ñu nataal na te it fi ma ko teg soo ma ko laajee dinaa la wax fi ma ko teg li tax bokku maag sëriñ si li tax bokkuñu yoon soo ma ko laajee alaki ma wax la ko man léegi kay bala ma la ko laaj xaaral bala ma la ko laaj sëñ ndax mbiri kayit du noonu maam ki bëgg a dem Barça waaw déggante ak sëñ Saliou Diouf ay kayitam jàpp na mu dem réew ma la su fekkee koo xamante ne daa bëgg a dem te nekk fii Sénégal waaw su ko neexee na ñëw ba ci man su xamee ne mënta ñëw ba mënta ñëw na ma woo ñu déggante ma génnal ko sarax yi nga xamante ne moo jëm ca loola mais sëñ Saliou Diouf léegi am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo joxe avance ñu nax leen avance bala ngaa joxe avance mi fii amul avance fii da ngay fay si fii kenn du fi joxe avance xaaral maanaam jox ma nangam ma liggéeyal la soo gisee résultat mottali ma déedéet wóorut de kenn du joxe fii avance say sarax rek ngay génnee doona fay kese say sarax ngay génnee soo demee ba téye say kayit waaye ki am résultat man chaque jour résultat yi moo waral lii maa ngi nii lu ma am ci résultat laa ko jëlee man damaa ko dangaa luwe feneen waaye lu ma am ci résultat laa ko jëlee te képp koo xamante ne ni ñëw nga ci man di ma indil résultat da nga ma naan la nga ma liggéeyal dama cee teg sama bët safa yaa ngi nii képp loolu rek ci loolu laay dox kese léegi lu tax yow fan nga jaar ba ni maanaam koo jëflanteel résultat feeñ waaw kay loolu laa bëggoon nga ñëw bokk sëriñ si yoon waaw kay li tax bokku maag sëriñ ci yoon maanaam sëriñ si dañoo jëm nii ma jëm nii lu waral nga jëm nii waaw kay xam lan moo tax jamono bi daa toll foo xamante nii ne maanaam ñi xam ak ñi xamut kenn mënatu leen a xàmmee ndax da ngay xëy al akim xëy rek doon ab sëriñ ne da ngay ñaan su la neexee nga nekk ci maçon bi soof la nga doon ab sëriñ su la neexee nga topp ab sëriñ topp ab koo xamante ne day naxe di dóor di def lu la neex nga xool ba jàngee ca kooka rek génn doon ab sëriñ comme moom lu garaaw dóor waaw dóor ndax dama barki dem la ma ko gone yi wax ne ma gars yi sëriñ si daa am ñu ñuy dóor ma ne luy dóor ñu ne ma ñuy naxe ma ne gon xaaraa mën naa jëlee loolu di xam ñuy naxe waaye ñi nga xamante ni ñooy dóor laaj ma lan mooy dóor sëñ Saliou nee ma lan mooy dóor lekk weexal goog gisul résultat loolooy dóor nga fay ba par téléphone te def maanaam te gisagoo résultat nga fay bàyyi fa ca sëriñ ba di ko woo nag naan ko man de gisaguma alarbaak talaataak fan yi di nga gis ak saraxel sondel salaxel ay tappale la ay dóor la liggéeyal ko su gisee fay la loolu ay tappale la ay dóor loolooy dóor nag maanaam lekk weexal goo xamante ni gisagoo yow mi ngi lekk sax gisagoo benn résultat nga koy lekk yow nooy def ak waa làmb ji kon barke Seexul Xadim samp rek mbër moo xamante ni ne am na combat wala nga bañ a am combat sax di waajal combat ñëwal ma samp la jouru combat ba bu dee man ak yow la ma samp la ba pare bëre woo waxam mos naa la ko wax ca sëngal ba bëre woo man maay bëre soo daanoo mel na ni man maa daanu kon daal bu ci kalmee moom daañ dem fa ni sampe ñu xool maa la ko wax de fii de dara du fi umpe moom alakim na wàllum football bi nawetaan bi waxoon naa la ko fii samp équipe bu dul dóor loolu xanaa dañ ci wax bii yi mel ni taw man day bii ma tudd équipe bu ma jàpp nii la waaye ko dugal man dem gone yi sax yàlla xam na ni dama leen di woo ne leen génne leen ay sarax nanga ma may leen ñaari bii ba ci ñetti bii ba ci ñeenti bii fii dafay am te duñ ma fay kat commande bi ñaata bidon la ay bidon yu bari la man ma yëpp ay bii kon koo koy sëñ Saliou Diouf Mara Tawfekh fi ma toll ak moom xam ngeen ko nee naa la kenn dootu ko nettabli kenn dootu ko laajte nee na résultat lay joxe te résultat yi nag la bëgg rek yéen sénégalais yi yéen bokk ngeen commentaire xàmmee kan mooy sénégalais bi kan moo jaar fu sëñ si jaar mooy sëñ Saliou Diouf sëñ Saliou Diouf maanaam samp bi ci wàllu football nawetaan xam nga moo wàllu kujjee ñoo bokk mën naa koo jaar ci politique
politique sax ñu bëgg naa ci ñëw ndax élection yi dégg naa la gis naa la TikTok bi am nga foo jaar. waaw élection yi de moom am na ñu ma yor ba fi ma yoon nii. maa ngi gis naa ko. maa la ko wax de te du ma tudd keroog turu kenn. du ma toog di gis nga sëriñ si xeetu tappale yi nekk ci TikTok yeeg yu kenn xamul. sëriñ si doomu aadama ñoo war a yeewu. nag damaa bëggoon sëriñ si yëpp manko képp koo xamante ni nee nga ab sëriñ nga te woote ne borom xam-xam nga ngay defal nit ki su gisee résultat fay la yow sukkandikul ci ay sarax bu dee ay jinne nga yor génne leen seeni sarax Baye Sall de man ànd naak ay jinne man yoo xamante ne dañoo ànd di liggéey waaye man moo ma jinne de xanaa tuxul nañ fii de xam nga sëriñ si ku jóg ñu naan diw borom jinne yi benn sëriñ bu moom fii nii ay jinne moom leen amul da ngaa ànd ak ñoom di liggéey dong te da ngay faatu bàyyi leen fi amul fi benn sëriñ bu fi moom jinne soo bu dee sëriñ yi moom nañ jinne na am sëriñ bu génne jinne ci télé bi benn sëriñ doo ko gis mu génnee jinne ci télé bi xar yee nga xamante ne ñoo ngi ca wàññ ca kii ba de man maa leen moom te soo ma laajoon xar léegi ma génne la ko xar ya maa leen moom waaye jinne yi de moomu ma leen dañoo ànd di liggéey ñu ànd ak man ma leen di génneel ay seeni sarax yaa ngi dégg di leen génneel seeni sarax ñu may génneel résultat ma ñeme ci loolu nag ci ay sarax rek soo ma joxee say sarax ma génne la résultat ndax jinne yee ma koy jox ñoom ñooy génne résultat nga fay ma lekk waaye ñoom it li ñu war a lekk mooy seeni sarax ba ma leen koy jox kon moom loolu moom résultat moom moo cay may moo ko mën a may léegi nag sëriñ si nga xamante ne xamuñu xaala wala xasida xamuñu tus ñooy taxaw nag sarax yi nga xamante ne moom lañ war a jox seeni jinne bu dee am nañu jinne moom la ñuy jël nag lekk ko boole ko weexal ba pare di dawloo doomu aadama yi moo tax kenn gëmatul kenn bu fekkee mu yor jinne nag su fekkee yor na ay jinne nag génnee ay saraxam waaw yaa ngi dégg su fekkee yor na jinne na génnee ay saraxam liggéeyal al akim ba al akim gis résultat mu laaj ko daa war a tàkk nit ki da nga ko barki dem damaa woo nit maanaam damaa taxaw ci télé bi ne leen nit ki nga xamante ne daa ñëw ci yow ne la damaa bëgg nga liggéeyal ma am alal liggéeyal ko ba mu am alal su amee alal fay la ki amul ki amul soo ko liggéeyalee ba mu am soo ko laajee dina la jox looloo gën a neex man dama lay liggéeyal ba nga dem état yi man dama lay liggéeyal te mosuñoo amee kayit tey nañ seen i kayit dem nañ waaye amaguñu liggéey suñ amee liggéey ba woo ma téléphone ne ma am nañ liggéey ñoo ngi nangam yëkkati seen alal jox ma door a xam ne am naa weexal googu laa war a lekk waaye sëriñ boo toog fa nga toog nit ki ñëw ci yow nga génneloo ko ay sarax génneloo ko weexal mu yëkkati sarax yaak weexal nga golo ba lépp daal di lay jox te gisagul dara su la woowee nga jox beneen waa ji ci wetam naan ko wu ne ko sëñ bi daa jàpp te bam lay jox xaalis bi jàppoo te sëriñ boo gis fii ni mu naan daa jàpp lu mu xat-xat soo ko ne jox ma sa numéro wéef mu jox la ko balaa coupé loolu dégg naa ko ay jëf ngi noonu Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh man ngeen ko contacter ci numéro téléphone boobu nga xam ni moom lañu affiché ci baar bi su ko defee ngeen xam ni moom faj aajo jàmm rek moo ci gën a gaaw waaye tamit jàngoro yi nekk ci askan bi am na loo xam ni moom jël ñu cay bamtuwaat émission yi passé xam ngeen ko waaye Bassam bu Louga la àndal tey nga xam ni moom itam day gën di siiwal day gën di tamit leeral li nga xam ni moom moo di dox ci Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh nee naa la Serigne Saliou Diouf kaaraange lépp lu ci jëm Serigne Saliou Diouf maanaam kër gu ku sañ ci kër yu yëngatu nga tënk ko rek boole koog sàkkat yooyu wàllum kii moom xam naa ne yaa ngi ko doon tëj élection yi moom bëgguma cee wax ndax mi ngi ñëwaat bëgguma cee wax waaw kay bu ko defee ñu door a dem ci jinne yi nag door a sam foofu ay résumé léegi su fekkee ci wàllu kër koo xamante ni da ngay sànc kër da nga may woo su fekkee mën nga maa woo ma xoolal la kër googa ba xam ndax kër ñaari nit ak nit sam rab jiitu la fa wala nga toxu si ba pare defar kër ga tabax ko ba mu jekk mu rafet rab jiitu la ca kër ga dégg nga li ma la xam nga rab daa bëgg lu rafet rab su la fa jiitoo nga door a faa ñëw ñaare da lay arrièreal ñaare loo yaakaar mu tas la nga amoon ci alal mu commencé di sangu wala ca biir kër ga sa njaboot duñ wér di ñooy amee gàllankoor wala su ko neexee chaque ajuma mu lakk kër gi loolu lan moo koy saafara da nga koy xoolal soo ko xoolalee sarax ya nga xamante ni moom nga war a neexalee rab ba mu taxu foofu moom nga neexal ko mu génneel la ay sarax Baye Sall moo la koy génneel ba pare jëflante ak rab ba génnal ko sarax rab ba toxu fa spécial ñaare nag léeg-léeg nga gis sëriñ bu toog ci télé bi naan dama lay reyal rab bi benn sëriñ bu mën a faat rab amul dañuy wax donc rab boo xamante ne ba sa maam di dund mu ngi dund ak ànd ak yow sa maam faatu bàyyi fi rab bi ñëw ànd ak sa baay faatu bàyyi fi rab bi nga nekk ak rab bi ba yàlla suñu borom dogal nga taxaw ci télé bi naan damaa bëgg a faat rab bi soo ko mënoon a faat sa maam faat ko wala sa baay mënoo koo faat Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh léegi rek ñu wax rek ma ñaan ko yéen mbokk internet yi dama bëgg ñu dem ci beneen roq boo nekk roq boobu ngay sampe
mën nañ faa dem wala mu ñu faa mën nañoo dem fa may sampé gars yi ponkol yi fu ne sama ban nga fa maa la wax loolu sa sampa nga fa ay jëkkër gars yi léegi ñu dem seeti Serigne Saliou Diouf ci beneen rox ngeen bokkaat ak mbokkee dem nit Bass Thiam bu Louga léegi gars yi aywa ñu dem ay jëkkër gars yi dugg si nañu foo xam ne nag fii nag Serigne Saliou Diouf fii fan la fii mooy xamb yi xam bi borom jinne yi nga ni woon sànq doo borom jinne tey nga ni yaay borom xam bi borom jinne yi jinne yi ñoo moom xamb yi man moom ma ci dara xam lan laa ci am sarax liggéey résultat ma mën na léegi man xaalisu résultat yiñ may jox fii nga koy kañ fii laa koy amee résultat waxoon nga ma samp xeetu samp da am foo koy sampé fan mooy sampukaay fii mooy samp suñ la liggéeyalee ba pare fii lañ lay sampee fii suñ la xesee ba samp sayee benn doomu aadama du mën ceew ku la liggéey lu mu la liggéey mu këppwaat ci kawam lu la waay yéene mu këppwaat ci kawam fii nooy sampee ni ci njaqali fii samp lay doon waaye njaq bii nii soo ñëwee ci ngay sangatu sooy sangatu da ngay tiimu njaq bi ñaan ci say soxla ñaan ci li nga bëgg ak li nga ragal daal di koy tufli ci biir door a samp sa bopp dem sa yoon doo dégg ñu naan diw dañ koo samp daa am ginnaaw ñun suñ la xesee ba liggéey la ba génne la say sarax sooy def samp benn fan lay doon benn fan lay doon liggéey bee diire rek waaye samp yàggul di samp benn fan la maa la ko wax na gaa yi jot seen sarax rek nga xool ci wàllu ubbiku ak wërsëg alal xaalis bàjjo bi bu dee ci wàllu alal nag ñun ñoo ngi koy génnee ay sarax suñ la génnelee say sarax ba pare dañ la liggéeyal am na laar boo xamante nii ne di nga ko jot ci wàllu alal lay dox du liggéey bu bon duñ def dara ci lu aram doxuñ ci dara ci lu tilim ñun duñ dox am na laar boo xamante ni ci wàllu alal rek lay dox ana laar bi soo bala ngaa jox ana laar bi laar baa ngi fi man de maa ngi koy wër laar bi seetum dërëm dégg nga ne laar boobu ci naka laar boobu ci wàllu alal lay dox suñ la sa defalee samp ba pare laar boobu ci wàllu alal lay dox suñ la ko liggéeyee da ngay am alal sa wërsëg day gaaw te day yokku da ngay am alal soo amul alal doo ma fay de xanaa boobu direct maa la wax loolu soo amul doo ma fay sarax rek nga cay sukkandiku te sarax yi it su la neexee ñëwal fii nii suñ lay génneel say sarax ngay gis man sarax du ma ko lekk sama doom du ci lekk sama njaboot du ci lekk ndax kenn du génnee sarax ba pare di ko génneel sa bopp amul man du ma ko lekk du ma lekk sarax du ma def dara ci jinne yi la jëm ma génne leen seeni sarax ñu jox ma résultat borom fay ma kese loolu ci loolu laa ne de mooy laar bi képp looy joxee laar bi daal ñi nga xamante ñoo jëflanteeg man ñoo ngi may dégg képp ku ci am alal tey gaare fii sab oto ñëw di ma jox weexal billahi ci laar boobu nga ko jëlee wallahi azim ci laar boobu rek kese nga ko jëlee laar boobu ma liggéey la nga am alal liggéey la nga ci alal rek ci li seetum dërëm ndax Baye Sall du liggéeyal kenn te xoolalu ma la du ma lekk xaalisu seet du ma lekk weexal bu ma gisul résultat ñaar yooyu ci laa nekk sëriñ bu ko mënut nag bu ko jéem laar bi sëriñ bu ko mënut bu ko jëm dee laaj weexal rek nekk ak gars yi ñuy kilti kalta naan gisaguma xaaral ba ci kanam ak samedi di nga gis résultat loolu ci ku ko mënul mën ngaa nekk ci loolu dafa jafe ba sëriñ am na sëriñ su ko mënul amul sëriñ su ko mënul ñëpp borom xam-xam yi nag ñi xam ba léegi ñoo ngi xam waaye dafa am ñoo xamante ne alakim sëriñu télé lañ sëriñu télé am na ñoo xamante lii ma def nii suñ ko deful seen mbir dootul dox waaw man nag su ma génnee télé damay dox su ma génnul télé damay dox barki dem laay door a xam télé te samay kilifa ñoo ma ko wax sax moo tax ma nekk ci li ma nekk waaye su néewutoon loolu man samay kilifa mosuñoo xam écran xamuñu xaalis xamuñu écran xamuñu télé xamuñu média seen kilifa man samay kilifa seen kilifa bul fàtte ne Kidira laa jóge de bul fàtte ne Kidira laa jóge soo demee Bakel maa ngi ci àll ba foofu laa jóge ñëw fii ñu samp may seete dërëm di la liggéeyal ba nga gis résultat door maa fay sëriñ bu ko mënul bu ko jëm nekkal ci laaj weexal rek waaw nekk ca la nga nekk Baye Sall nekk ci li ma nekk Baye Sall xanaa laar bi yaa ngi ak moom fii di sàkket la woon yaa ngi laar bi xam nga ne ñu naan sëriñ maanaam sëriñ dëgg ci boppam ngay njëkkee bala ngaa ñaanal kenn dangaa war a am alal ba pare man de wax dëgg yàlla macha allah ñàkkuma dara alhamdulilah xam lan moo tax ñàkkuma dara damaa xam ne maa ngi wéye loo xamante ni nag si ku ko am rek santal yàlla muy lan man gëm naa ne murid laa gëm naa ne Seexul Xadim doo nga ma ñor lu ma am doy na ma du ma la liggéeyal du ma lekk weexal boo xamante ni gisuma résultat jàmbur du ma lekk àq yamal xiyaam nag dina am rang boo xamante ne rang bu gudd lay doon ay boromi dara yu bari zaaru yet yi la ñuy yor ñii yore ay béjjén ak i pétaaw yaa ngi dégg ñu ne rang bee ñan la ñu ne sëriñ ñi nekkoon Sénégal ñi doon laaj weexal yi
lekkatu weexal yi nga xamante ne duñ gis résultat seen borom yi di lekk aqu doomu aadama yi xoolal ku jógee Ndakaaru di rang-rangi ba àgg ci yow ñëw fekk sa kër fees del mu taxaw rang ba rangam jot mu daal di agsi ne damaa bëgg nga dimbale ma ci nangam xamoo ndax kooku walisam la jaay xamoo na jakartaam la jaay xamoo daa leb waa kër ga xamoo daa leb banque xamoo daa jël lalam ba mu doon tëdd sax jaay ko indi la weexal bi mu yëkkati loola jox la yow defaloo ko dara lum gis ba pare lekk alalam billahi du la jig yamal xiyaam embouteillage sëriñ dina am li yéen dégg ngeen ko bokkante yi embouteillage sëriñ dina am billahi wallahi taala rax ca doli may laasiwaat message sëriñ yi nga xamante ne dañoo nekk yore xam-xam bu bon yooyu dégg nit jóge fa la ñëw damaa bëgg nga liggéeyal ma diw damaa bëgg nga defal ma diw nangam nga jël sa xalima wala nga jël say sunguf ak say reen defal kooka liggéeye kooka ba kooka faatu wala nga liggéey kooka ba kooka day am ay jafe-jafe ay mbokkam di ko yóbbu ci sëriñ wala ay mbokkam di ko yóbbu hôpital mu fay enterré ba yàlla suñu borom jëlee ko moom mu génn àdduna te yow yaa ko def yow sëriñ boobu billahi yamal xiyam ñoo ngi la fay xaar dara mënta tee nga dugg safara billahi sëriñ bu koy def na ko bàyyi dañ ñaan ci lu baax di def ci lu baax alalu adduna gii fii la yem soo yoroon milliards it sax soo demee ba feebar si biiru dong soo ko defee milliard ba dootul jëriñ dara lal ba nga yor ñu wàcce la ci suuf nga jëm commencé nañ la di wàcce ci suuf da ngay gën a diig ci suuf nga jëm sëñ bi fi mu toll nii moom fi mu toll dafa mel da nga ànd ak àll waaw moom ànd nga sëriñ si bañ dex dama jamono bii li fi nekk daa métti da ngay gis koo xamante ni xamul xiili wala xaala xam-xam bu bon dong lay dem jàngi xaalis doo nga ko fa téye di jaxase doomu aadama yi di dëddali doomu aadama yi di liggéey nit ki mu dof am na dof yu bëri yoo xamante ni ñoo ngi taxawal di wër rek topp tali bi di dox billaahi dañ leen a liggéey ci picc saa yu picc bi naawee rek ñu départ loolu xanaa mënoo koo saafara bari billaahi képp koo xamante ni ne def nañ la dara liggéey nañ la liggéey bu bon soo ñëwee fii nii sarax ya nga xamante ni moom la sëriñ booba laajoon waxuma weexal ba sëriñ ba laajoon de sarax yam laajoon soo ma ko joxee ma dindi ko ak liggéey bu mu mënti doon ak sëriñ bu mu mënti doon bindikatu alxuraan indikatu suuf yi borom jalañ yi borom xolal na doon borom wiifi yi sax barke sëñ Tuubaa Mbàkke bu dee sarax yi kese wóor na xaadimul xaadim su ma la génnee lay sarax faj la man Saliou du ma def lu bon waaye ku ñu def lu bon soo ñëwee ma dindi ko man doxuma ci dara luy tilim ay ci kon gars yi Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh moom la ñu fekk si wat fii nga xam ni moom moo di Tawfekh fii ñu ko fekk nag fe la ñuy sampe gars yi njaqali moom waxoo ma dëgg li ci ne moom njaq lii dafa mel ne am nay animateurs yi fi ne leen de xamal naa la ko ponkol yi ngay dégg ci réew mi yëpp di seeni tur a ngi fi ponkol yi ngay dégg muy mboro lamb yi politiciens yu mag yi ngay dégg du ma tudd turu kenn ndax baaxuma dañ ma ko tere ne bul tudd turu kenn waaye amul ku fi ñëwul tiimu fii nii samp fi sa bopp génne fi say sarax dem ñibbi gis résultat ñëw di ma defal teraanga ñëpp man ana sama bos maag sama caméraman samp ñu tey ana bu seek wallaay déggoo li ma la wax fu ne gars yi fii nii njaq bii nii tur yaa ngi fi de tur yaa ngi fi gars yi fii lañ sampee Bakel de tur yaa ngi fi de waaw léegi nag kaddu gu ñu ak tëjtal bi maanaam ku soxla Serigne Saliou Diouf dëgg bala ngaa demanteeg moom résultat jëflanteeg Serigne Saliou Diouf naka la waaw ñun moom daanaka jëflante bi ñun lu ne la ñuy faj ndax xam-xam bokku ci ñun lu ne dañ koy faj yaa ngi dégg sa la ñu mën suñ ko mën a xaw ma bokku ci dañ ciy jéem ba suñu kéemtalaay kattan ñu door a bàyyi waaye duñ bàyyi dara comme daal da ngay dem ci sëriñ mu naan lii mënuma ko jéemal génne say sarax ñaan ci yàlla génneel say sarax ñi nga xamante ne ñoom nga làngal mooy say jinne damaa bëgg sëriñ si di génneel seen jinne yi ay sarax sukkandiku ci seen i sarax seen jinne yi su fekkee nag mën lañ la ñuy def seen jinne yi génne leen résultat bu dee dëgg la nag bu dee am ngay jinne ya nga xamante moom nga yor Baye Sall su ñëwee ne damaa bëgg nga fajal ma sama bopp bii nii xoolal dugal ci ay rawaan yi Baye Sall ay rawaan ya génneel ay sarax ya nga xamante ni moom la Baye Sall di jox tuural ko say jinne jox ko say jinne ay rawaan jinne ya liggéeyal la nga am résultat yow mi am résultat nag kooku ñëw door laa fay waaye waroo lekk xaalisu kenn te gisoo résultat doomu aadama yi nañ bàyyi loolu ba nañ bàyyi xaalisu jàmbur yi ñuy lekk naxe yi kenn gëmatul kenn da ngay gis ku dem ci sëriñ toog sukk ci kanamam di ko wax ay problème am gëmu ko ndax fa mu jaar a tax waaw dañ samba de koo nax demba nax ko paate nax ko faatu nax ko ndeela nax ko yaa ngi dégg nga door a wóññeeku nag ñëw ci Baye Sall toog nooy gëmee Baye Sall da ngay def ci Baye Sall rek Baye Sall su gisee
nga xam ne Baye Sall de bokkut ak gaa yi su fekkee Baye Sall defal na la gisoo résultat nga xam ne Baye Sall ak ñoom a yem. léegi Baye Sall dañuy gis sëñ Saliou Diouf Mara Tawfekh yow maanaam sa collaboration ak sëriñ si maanaam gis ñu kan mooy sa xarit dëgg-dëgg. man koo xamante ne day génnee da lay liggéeyal ba nga gis résultat nga door man de am naa ci ay xarit. mënoo ci cité kenn rek koo xam ne mi ngi ci ñëpp a ngi koy. xanaa samay ndaw yi ñi nga xamante ni ci man lañ nekk ba ma samplee ñu dooni sëriñ ku ci mel ni Mara Njaañ mi nekk Louga googu noonu Njaañ xam nga Njaañ sëñ Mara Njaañ moomu fii la jógee fii la nekkoon di tar bi yoo xam-xam ba ma samp ko Njaañ dërëm lay seete da lay liggéeyal ba nga gis résultat nga door koo fay ci sa waa kër ci samay waa kër lañ waaye ñi nga xamante ni ay xarit lañ xarit dëgg wax di ci Yàlla moom ci sëriñ si wax di ci Yàlla bëri kiiwuma ko de parce que man benn sëriñ damaa fekk siwul ci li ma nekk waaw sëriñ bu ma woo ñaari xam lan la ñu waxam sëñ bi wax di Yàlla li ngay nekk de moom doy na waar de ñun de moom ku ñu liggéeyal nga fay ñu moom ñun moom li maanaam lii moom ay naxe negu fi nangam ay naxee fa ne parce que xam lan moo tax ay naxee fa ne génneel ko ay sarax fekkee dëgg la nga nekk su fekkee nag nekkoo ci dëgg moom mën ngay laaj weexal moom ku ci nekkul ci dëgg rek mën ngaa laaj weexal waaye képp koo xamante ne yor ngay jinne dig leen génneel ay sarax jinne ya di lekk seeni sarax ba pare bég di ànd ak yow ca la ngay liggéey jinne ya dañ lay génneel ay résultat jinne yi suñ la génneelee résultat nag yow da ngay am xaalis parce que koo liggéeyal mu gis xam nga damaa gis ba ko tag gisaguma man képp koo xamante ne jox nga ma lekk naa xaalisu ñaan su ma ko lekkee rek résultat la moo tax ku ma liggéeyal te gisoo résultat rek jàppal ne génne nga say sarax waaye fayaguma Baye Sall de kenn du ko fay te gisul résultat ñaanuma ko yàlla njàq bii ngay laaj nag fii la gaa yi ne njàq bi politicien yaa ngi fi mbëru làmb yaa ngi fi woykat yaa ngi fi du ma tudd tur kenn waaye guddeeg bëccëg seen oto yi fii la ñuy gaara ñëw yeesalaat seen i samp ñibbiwaat man xanaa xam ne dama lay defal bayre ñëpp di la dégg ñëpp di la dégg woykat boo xamante ni siiwoo sax yàlla xam ne ne su ma la sampee nga siiw Sénégal ñëpp a lay xam moom la ñu fekk si waat fii di Tawfekh ci Touba ngeen gis ko koo xam ne soxla nga ko man ngeen ko woo ci fii numéro téléphone yooyu nga xam ne moom ngeen di gis ñu affiché ko soo ñëwee bi nga xam ne moo di garage Daaru clando boo laajte ni ko Tawfekh laa jëm wala nga dem ba nga xam ne moom moo di première corniche su Guédé nga def tout droit wala nga jël tata bi numéro 3 day na indi arrêt Tawfekh nga laajte Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh kenn la koo xam ne maanaam ñëpp a ko ràññee Serigne Saliou Diouf kon tàggatoo bu du tàggatoo rek waaw ndeysaan di santaat rek di gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant suñu waa village ke xottonga somb baako mboy toole képp xu andoona o séeréer refex merci siyaare ang santar nuun santa fop képp xu andoona ye waxe laya kaame rek merci siyaare ang am na ñoo xamante ne dañoo yaakaar ne man du mam séeréer ku gis lii xam ne séeréer laa te lii nii dañ ko yëkkati teg ko ci bopp bi lii du rafetaay kese bu doon rafetaay may soli samay jaas ne su may dem fenn ci cérémonie yi di dem mel ni ma war a mel ngay dégg waaye am nañu bari ñoo xam ne dañoo yaakaar ne man du ma séeréer te séeréer rek waaw séeréer pire ci yaay ci baay jógee dëkk ba nga xamante ne fa ñu nekk rek mënoon naa faa sukkandiku di ñaan te dama ko bàyyi dem tër bi yu xam-xam boole kook la nga xamante ne moom laa doon ci néegu ndey gon nag man li ma yor ni natabliwu ma ko binduma alxuraan waaye ren ak sungu fu ma waay woo ma fekk la fa ak jinne moomu ma jinne yi nag dañoo ànd di liggéey ñu may génneel résultat jinne gu ma génneel résultat ma door a jot sama weexal waaye jinne gu ma jotul résultat du ma jot weexal jinne yi ñoo may indil résultat yi pour nga xam jinne yi ñoo may indil résultat yi ma baaxee ko sama mbokku maara yi jinne yi li tax ma naan ma sukkandiku ci résultat jinne yi ma àndal ñoo may génneel résultat alhamdulilah may jot weexal looloo tax ma sukkandiku balaa ngaa maa jox weexal da ngay jot résultat ba pare door maa jox résultat weexal jinne yi ñoo ma koy jox sëriñ si nga xamante ne nag mënuñu ko képp ku ko mënul bu ko jéem nekkal ci la nga nekk rek di dóor dégg naa ne nag sëriñ si soo bëggee dóor dëgg demal Ndakaaru dégg naa ko Ndakaaru waaw xam nga ne amoon na jamono nga naan ma sëñ Saliou lan moo tax doo dem Ndakaaru man damay dem Ndakaaru de waaye dafa am ñoo xamante ne damay dem bis ngay nekk ci biir Touba ak yan bis ngay nekk ci yeneen région yi man damay dem Ndakaaru waaye li ci ëpp man maa ngi fii nii déw ma fenn li ci ëpp yëpp damay dem waaye waaw ku ma soxla koo xamante ne bëgg nga ma fekk la foofa te ñu waxtaan ba diggante mën naa déplacé wu ñëw fa ma toog lay toog liggéeyal la balaa ma faa jóge nga gis résultat bu dee dama laa fekk si balaa ma faa jóge nga gis résultat su ma ñib see nga door maa fay doo ma fayee foofu dama lay toog ba nga gis résultat
du ma la liggéeyal naan la àllarba wala talaata comme ni sëriñ siy def xaaral ba samedi bii di ñëw sangul bii nii xaaral suba gannaaw suba génneel juróom-ñaari doomu guri weex ak sondeel ak netetu ak kaani ay caaxaan la fa ma toogu lay toog liggéeyal la ba nga gis résultat ma door a duggaat oto ñib si man Saliou kookoy Saliou Diouf Mara Tawfekh kon fi mu toll nii jox na la dig daje beneen rek fi mu toll nii yaa ngi di sant ñetteel bi kañ lay ñëw waaw ñun de fi mu ne nii bëgg naa am ñetteel de xanaa kay damaa ñëmuta kii sama sëriñ bi moo ma baare rek ak xanaa di sant waa kër gi di sant aawo bi soxna Ndey Jëng ak soxna Jaaratulaay ñoo leen di siyaari bu baax di rafet lu baax ñi nekk ci daara ji ñëpp ñoom soxna May ak waa Tawfekh yëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm fogole séeréer gim naa fop sant a fop ñaana naa yàlla suñu borom fi anda den jàmm sëñ Muntaxa yàlla sam rooga xajin me toto yoon fa won asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu